bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh moo ngi leen di nuyu bu baax leen ziyaare leen ndokkeel ñaan suñu borom subhanahu wa taala am suñu jaam yàlla jéggal suñuy bàkkaar ñaan sàmm ñaan mu yàggal fi Cheikh Mountakha te yokk ak wér ak ba mu àggale ay naaram mu ànd ko ak moom muy dellu si leen ndokkeelaat ci bis bi nga xam ne daa am xew-xew bu màgg ci lislaam ci xewoon di ko ci fàttaliku doon bis bu màgg ci jullit yëpp waaye doon bis boo xam ne it ci murit yi amaat na geneen ràññiku ndax Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu anhu ci la gën a àdduna bis bi nekk bis boo xam ne bisu fàttaliku la ak màggal ak ñaan ci ziyaare ñëpp di leen ci ndokkeel ñu bëgg ñëw rek waxtaane leen lu aju ci xew-xew bu màgg boobu muy al isra wal mi'raj mu doon xew-xew boo xam ne rek day wane màggu suñu boroom ak coobareem ak kattanam te dafa bokk ci pas-pasu jullit gëm ne suñu boroom bu am kattan la boo xam ne kattanam yemul fenn lottul ci dara nga xam ne alquran karim feddli na melokaan woowu ci suñu boroom lu ëpp fanweeri yoon allaha ala kulli shay'in qadir qudratullahi subhanahu wa taala mooy kattan gi nga xam ne am na ko bay doxe coobareem lépp lu ko soob mu def ko na mu ko soobe bind bindeefi bind àdduna bind nit bind rab bind lépp loo xam ne nekk ci kaw suuf lu ko ci neex mu dogal ko ca loola pas-pas la boo xam ne jullit bu nekk koo war a gëm kattanam googu nga xam ne amul fu mu yam da koo wane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ko kaawteef boo xam ne da ko cee teral wane ci ak màggam te mooy rañaane ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis ci genn guddi yéegi ko ba ca asamaan si gën a kawe ca péyam bu gën a màgg sidratul muntaha loolee di coobare suñu borom subhanahu wa taala ak teral teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xew-xew boo xam ne nag dañ koy fàttaliku ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab xew-xew boobu suñu borom subhanahu wa taala dal na ko boppam ci suratul isra wax ne subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-samiu al-basir kon moom moo riñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis doon diggante boo xam ne diggante bu soree la ko daan dox néew dinañ ci am ñetti ay bis doon léegee ko doon dox ci waruwaay yi xew ci jamono ji mel ne wota da nga ja def néew waxtu ak juróom-benn loolu nag
soriwaay boobu mu sori waaye coobare suñu borom ak kàttanam yemul fenn mu jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye ba mu demee foofa it suñu borom wane jiital gi mu ko jiital ak yëkkati gi mu ko yëkkati ba tax mu jiite fa mboolem yonent yi teertu ko màggal ko dalal ko mu jiite leen suñu borom subhanahu wa taala dal ko fay yéege nag loola it mu junj ko ci suratu najm wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaaxa al basaru wa ma taxa laqad ra'a min ayati rabbihi kubra kon suñu borom moo ko yéege mu ànd ak Jibril ba àgg foo xam ne moom dong ko wéetal wan ko fa lam ko fay wan jox ko fa lam ko fay jox lam ko fa jox loola suñu borom rek moo ko xam waaye bokk na ca diidi julli juróom wala ko suñu borom subhanahu wa taala farataale xew-xew boobu nag xew-xew la boo xam ne bu màgg la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu boo demee ci Jazbul Quluub indi na fa ay bayt yoo xam ne ci bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam wane na ca màgg gi ko suñu borom màggal ak teraanga gi ko suñu borom subhanahu wa taala teral tàmbalee ko ci salli ala saarin sama fawqal buraaxi lis sama muhammadin wa karrima xisbihi wa sallim sëñ bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko taggaale waaye di waxaale xar baax ñu ko suñu borom subhanahu wa taala defal mu wax na mu rañaane ba na mu yegsee ak na ko yonent yi teertoo qad baata yuxriqu tibaaq fi leyli qaasida wifaaq walan jaau bittifaaq laaqawhu bittakarrumi suñu borom subhanahu wa taala ci ak mbaaxam kon da ko rañaane mu ànd ak Jibril indi ko baytul maqdis mu ne mboolem yonent yi ñoom ñëpp maase nañ dajeeg moom teral ko waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azzamu bi qadrihi almuxtarami ñoom ñëpp warmaal nañ ko jiital ko teral ko jibbal ko seen bopp toroxlu màggal daraja ji nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala jox ñoom ñëpp wàcce nañ seen bopp tawaadau iz arafu rutbatahu wa sharrafu liqaahu wa actarafu bilfadli wa taqaddum xam nañ daraja ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala jox moo tax màggal nañ daje gi ñu dajeeg moom ñëpp nangu gëneel li ko suñu borom defal waaye nangu jiital li ko suñu borom subhanahu wa taala jiital ndax ñoom ñëpp dalal ko ñoom ñëpp yaatal ko ñëpp wan ko ay teggin wan ko mbégte te lépp di ko jaamoo seen borom subhanahu wa taala wabtadaru bil marhabi wa sahli wa taaddibi wal bishri wa taqarrubi li rabbihi muqaddimi ndax suñu borom moo ko jiital moo leen tànn ñoom ñëpp tànn ko jiital ko ci ñoom moo tax ñoom ñëpp nangu am ci bégte am ci yëg-yëg tax ñëpp sant ci seen borom subhanahu wa taala wal kullu minhum sharaa fi mahmadin iz samia dikra shafii shufaa maa al amini lami dañ yëgee ne ñu ñëw ànd ak Jibril ñëpp a sant suñu borom subhanahu wa taala ñun ñëpp ko tagg ñun ñëpp a wane seen mbégte ci yónni gi ko suñu borom subhanahu wa taala yónni ñëpp ci am xol xel mu dal xol bu sedd ñun ñëpp ñoo ci sant suñu borom subhanahu wa taala
kullu minhum madaxa min baadi ma qad farixa bi baadihi wan sharaxa sadran li shukri niami. waaye foofa nga xam ne wala ñëwee ñoom ñëpp ñu dalal ko jiital ko wane seen mbégte wala ko suñu borom subhanahu wa taala yéegee nag moo tax sëñ bi wax ne fa gaaba anhum wartaqa fawqa alburaaqi bi liqa xabibihi waxtaraqa xubban ilahi munimi ne mu fàddu yéeg ci kaw alburaaq ngir dajeeg soppeem ba ñu daal di bëtt kiraay yi nga xam ne mooy kiraay yi nga xam ne moo dox diggante jaam ñi ak suñu boroom mi nga xam ne mooy xéewal muy jox xéewal ab jaamam kon suñu boroom moo ko jox ay xéewal yooyu moom la suñu jum ci ilaahi mun'imi mu ne umma li daarihin tana waqad xawa kulla muna minhum wa azhaba al-ana wa jaalibaati niqami mu daal di delsiwaat nag ci këram te ba muy ñëw indaale na mboolem mébét mboolem muy xéewal mboolem muy bëgg waaye suñu boroom dàqal na ko coono lépp loo xam ne moo buggal kon xew-xew la bu màgg boo xam ne nit yàlla yi koy bàyyi xel bu baax a baax bari lool nag loo xam ne mën nañ ko cee jàngate mën nañ ko cee dégge ndax xew-xew bii di xew lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay jóge Màkka ñëw Madina xew-xew la boo xam ne bi muy am fekk na yonent bi jànkoonteeg ay métit ak i coono mu ranke ba at moomu sax dañ ko doon tuddee amul xusn mooy atum njàqare ndax ku jege woon lool daan ko wéttali ak jàppale ci coono yi nga xam ne moom la ko yéefar yi daan teg soxnaam su baax soosu soxna Xadijatu radiyallahu anha soo génn àdduna nga xam ne mooy baayam bu ndaw di Abu Talib nekkoon ku wormaal ci Quraysh yéefar yi doon ko bàyyi xel liñ doon teg yonent bi daanañ ko ci bàyyi xel bëggoon di ko xatam daanañ ko ci bàyyi xel moom it suñu borom subhanahu wa taala jël ko jànkoonteeg ay tumuranke lool dem Taayif yaakaaroon ne danañ ko yaatal ñoom it ñu teg ko fa bundu xatal ko fa te la doon ñaanam gu daw yaram googe allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hiilati wa hawaani ala nnaas anta arhamur rahimin ila man takilni ila aduwin yatajahhamuni aw ila qaribin mallaktahu amri in lam takun ghadbana alayya fala ubali ghayra anna aafiyataka awsa'u li doonoon jamono yu metti tiis mu mel ne suñu borom subhanahu wa taala doon na ko dëfal doon na ko wan ne ko bécc ngalu wanuma la ginnaaw waaye maa ngi lay teral ba tax mu defal ko teraanga ju rëy jooju mu mel ne it xew-xew boobu jamono yi muy xew nga xam ne ñi ngi waajal gàddaay gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a jóge Màkka dem Madina yaatal fa diine naaw bu ñu ko bunt xatalee lool ci Màkka nga xam ne gàddaay laaj na pas-pas bu dëgër laaj na gëm-gëm bàyyi sa njaboot bàyyi sa alal ngir diine boo amul pas-pas bu dëgër doo ko mën mel na kon xew-xew boobu ab segg la woon nattu la woon ci xool ñi nga xam ne seen pas-pas dëgër na ak ñi nga xam ne seen pas-pas woyof na pour ñu mën a ànd ci loolu nga xam ne lu diis la lu laaj ak dëgër la lu laaj ak gëm-gëm la mooy gàddaay ba tax na ñu bari ñoo xam ne seen gëm dëgërtoon ñu xëyee wax ne yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam kat nee na suñu borom da ko rañaane mu Baytul Maqdis waaye jëli ko yéegi ko bari ñu seen gëm-gëm woyofoon ñu ko weddi doxe fa xaw a ñàkk seen pas-pas
waaye ña nga xam ne seen pas-pas dëgër na ñëpp dañ koo daal di dëggal. Dina Abubakar radiyallahu anhu bokk na ci li tax ñu de ko melal as-siddiq bañ ko ba mu ko déggee rek wax ko te ne bu fekkee ne moo ko wax rek dëgg xam ne loola wane na pas-pasam ak dëgëru pas-pasam ak melal na moom kon mbir la moo xam ne natt la woon ci pas-pas yi ñi nga xam ne ñi ngi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir waajale ko gàddaay gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waroon na ko gàddaay jóge Makka Madina. waaye it li ñuy gise ci al isra wal mi'raj mooy kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla yónni dafa ëmb mbooleem yonent yi ko jiitu woon diine yi ko jiitu woon daa ñëw ëmb leen nga xam ne dafa matale mbooleem mbindeef yàlla yi ñëpp di tëg junne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yonent yi ko fi jiitu woon yëpp jiital nañ ko loole nag suñu borom subhanahu wa taala da ci wane ne kon moom ak yonentam mooy yonent bi mujj te moo ëmb mbooleem xeet yi mbooleem risalaat ak yonent yi nga xam ne jiitu woon nañ aw xeet tamit nekk xeet yi nga xam ne ñoom suñu borom subhanahu wa taala jiital war a seede mbooleem xeet yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. kon lu baree bari dañ ko ci mën a jàngate kon muy wane ne lislaam mooy diine ji nga xam ne moo ëmb mbooleem xeeti diine yi. alquran mooy téere bi nga xam ne moo làmboo mbooleem lu nekkoon ci téere yi ko jiitu woon nekk téere bi nga xam ne mooy bi mujj sallallahu alayhi wa sallam nekk ki nga xam ne mooy xaatimul anbiya wal mursalin. waaye it bokk na ci liñ mën a déggee jànge ko ci xew-xew bi mooy julli nga xam ne ci la ko suñu borom subhanahu wa taala farataal jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam màgg gi màgg doon ñaareelu ponki lislaam ndax mboolem farata yi nga xam ne suñu borom farataal na ci jullit ñi dafa yónni Jibril ñëw jottali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel ni julli moom suñu borom woolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fa moom joxal ko boppam loolu nag day wane rek ponk bi màgg ak bàyyi xel war a bàyyi xel ak fonk war a fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari jàngal nañu ne julli jëf mooy jëf ji gën ci jëf yi. am na xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo nettali radiyallahu anhu ne dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jan jëf moo gën ci jëf mu ne ko julli ci waxtoom mu ne ko lan moo ci topp mu ne ko topp sa ñaari waajur mu ne ko lan moo ci topp mu ne ko jihaad fi sabilillah. qaala sa'altu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayyul amali afdalu qaala as-salaatu li waqtiha qaala qultu summa ayyu qaala birrul waalidayni qaala qultu summa ayyu qaala al-jihaadu fi sabilillah. kon loolu day wane ne julli kon jëf ju màgg la yoo xam ne moo kawe mboolem jëf yu baax yi. moo tax alquran ak sunna soññee ci lool mu jàngal ñu gëneel yi nga xam ne am na ko njariñ yi nga xam ne am na ko bokk na ci njariñ yi nga xam ne julli am na ko mooy day dox diggante nit ki ak mboolem ay ñaawteef wax ju ñaaw jëf ju ñaaw ak yéene ju ñaaw nit ki bu fonkee julli ko def ci waxtoom ci sàmmoonteeg li nga xam ne moom la ci
suñu borom subhanahu wa taala digle te mooy ànd ci ak teewlu ànd ci ak toroxlu teewlu suñu borom ci biir julli waaye di toroxlu suñu borom di yëg màggu suñu borom loola ku koy def julli ko day am jeexit ci say cër am jeexit ci sa xol ba dana dox sa diggante ak xalaat ñaaw wala jëf ju ñaaw wala wax ñaaw suñu borom subhanahu wa taala wax ne ma uxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar moo tax bokk na ci li ñuy xamee ne suñu borom nangu na ak julleem mooy buñ gisee ci moom di gën a bëgg lu baax di gën a moytu ab safaan li nga xam ne dinañ ko gis mooy nit mën naa fonk julli xëy na ci kaw fekk te xol ba nam ca war a teewloo nam war a toroxloo loola mën naa dox diggante nit ki ni mu war a jariñoo ci julli bi kon jariñoo feeñ ci ay waxam feeñ ci ay jëfam ndax du ko tee moo wax ñaaw du ko tee moo jëf ñaaw te suñu borom subhanahu wa taala moom wax na ne julli day dox diggante nit ki ak ay ñaawteef kon loola dañ ciy dégg ne julli bu ñu nangu day aw mu feeñ ci nit aw mu feeñ ci ay waxam wax ju yiw bu baax jëf bu baax waaye fokk feeñ kon ci aw nekkin aw doxinam ci àdduna ak jëflenteem ak doomu aadama yi bu dégg mu wax ju ñaaw wala mu jëf ñaaw kon loolu bokk na ci njëriñ fonk julli waaye ci ko def te waxtu wa nga ko war def waaye di ci sàmmoonteeg li nga xam ne moom la ci suñu borom subhanahu wa taala bëgg ci def bàyyi xel sa xol booy julli du ay cër rek du sëgg ak siggi waaye da nga war a teew da nga war a torox waxtu nekk bokk na ci njëriñ yi nga xam ne nekk na ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy nit ki day faral di tuub di am ay rëcc-rëcc def ay bàkkaar julli bokk na ci ay njëriñam day faral nit ki bàkkaar yi muy def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne julli yu juróom dañuy far la ca seen diggante ci ay bàkkaar bu fekkee nit ki nag ñu ngi moytu bàkkaar yu mag yi mooy mën rey nit yaasu billah jaaro ñu mel noonu nga xam ne bàkkaar ay kabaayir yi waaye njuumte yi nga xam ne nit daa koy def ci ay bàkkaar yu ndaw diggante ñaari julli dana ko far ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne as-salawaatu al-xamsu wal jumaatu ila al-jumaati wa ramadaanu ila ramadaana mukaffiratun ma baynahunna iza ijtunibat al-kabaa'ir kon diggante julli ak moroomam diggante ajjuma ak moroomam diggante weeru koor ak moroomam nee na dañuy far la ca seen diggante su fekkee ne moytu nañ li nga xam ne mooy kabaa'ir bokk na ci njëriñ yi nga xam ne julli am na ko mooy leer lay doon ëllëg ci ki nga xam ne fonk na ko ci àdduna yawmal qiyaam suñu boroom dana ko defal leer goo xam ne julli googee mu doon julli ak daan dox ci lëndëm gi di julli ji loolu ak leer la koy jural ëllëg yawmal qiyaam Nabi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bashiril mashaa'iina fi zulami ilal masaajidi bin nuuri taammi yawmal qiyaamati ñi nga xam ne ñuy topp lëndëm bi dem ci jàkka yi na nga leen bégal te ëllëg dinañ am ak leer mat sëkk bis penc julli doon loo xam ne day yëkkati jaam bi ay daraja di ko siggil ay ñaawteef bëgg say daraja di yokk saa bu nekk juum tey ngay juum ñaawteef ngay def suñu borom di la ko faral ngay fonk julli yu bëree bëri loolu nag sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Tawbaan moo ko laajoon moo ko laajoon
moo waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko alayka bi kasrati sujudi fa innaka laa tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka allahu biha darajatan wa hatta anka biha xatiya. maa ngi lay dénk nga baril looy sujjóot ndax saa boo sujjóotee ab sujjóot borom subhanahu wa taala dina la ci yëkkati say daraja waaye dina la ci sippil ay ñaawteef ay njuumte ak rëcc yi nga xam ne danga ko def saa booy sujjóot suñu borom subhanahu wa taala da koy sippi te nag doomu aadama bu nekk yàlla da ko bindee kulli aadama xata xayrul xataa'ina tawwaabuun njuumte yi nga xam ne rëcc yi nga xam ne jullit ñu koy def bu dee bari lu muy sujjóot suñu borom subhanahu wa taala dina ko sippi te it bokk na ci liy maye àjjana waaye ci anam boo xam ne nit ki jullit bi day ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci la bokk sabab yi tax a dugg àjjana ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la cee bokk. Rabia ibnu Kaab al Aslami moo ko wax ne dama mos a fanaan ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ma jox ko ay jumtukaayam ay aajoom ak ay muy jàppe ba noppi mu ne ma laajal loo bëgg ma ne ko ànd ak yow àjjana laa bëgg mu ne ko bëggoo leneen mu ne ko déedéet ànd ak yow àjjana rek mu ne ko fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud kon nag ma jàppale ci sa bopp bari looy julli. kon solo soosu nga xam ne ponk boobu am na ko ci lislaam te tey bi bokk ci nga xam ne koy fàttaliku ci gàdda rañaan bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon na ko borom yéegi ko def ko fi julli moo tax nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xamoon ko lool ci fonk ci dundam ci ay jàngaleem ci ay dundam ku ne xam ne moom mos a nekk rek dañ fay gën a ràññee mooy jullikaay jullee mos a jaarit man koy bàyyi mooy jullee loolu wane fonkoon te ñaan ay dëkkuwaayam nekk ay jullikaay waaye it gis ko ci xat lu xat fu mos a nekk lu xat-xat lu jiital mooy julli ba ca Ndar géej gi fépp rek li ñuy nettali rek daanaka ci moom la ci bopp maa yomba jàppale ko taxawal lépp day firndeel rek julli waaye ci ay mbir koy digle di ko ci soññee bari na lool di wax ne sallil faraida maa tawaabii muraa'iyan nahjan na ngay julli farata yi boole ci li nga xam ne mooy naaj bi muy àndal sàmmante nekk na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee kon lay digal ngay farata waaye boole ci ay naafila wax ne Yonent bi doon wax ne julli day jox nit ki ak leer sëriñ bi wax na ne wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi ngeen farlu góorgóorlu ci julli juróom dina doon ak leer ci yéen leer goo xam ne day mel ne leeru jant wax ne bu leen yeexi julli mukk te di ko tey ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala wala tuaxiru salaata amda wa ci baabi laa yulaaqi hamda
te julli ci waxtu bokk na ci topp yàlla yi gën a màgg gën sëñ bi wax na ko ci ay barab yu bare sëñ bi daana digle daan moytandikuloo ay soxla jiital la ba nga sàggane julli wax ne képp koo xam say soxla moo dox sa digganteeg julli doo jariñu ci julli ga doo jariñ ci soxla ya waaye koo xam ne julli soxal na la walif say soxla wala say mbir da nga jariñ ci mbir ya waaye da nga jariñ ci julli inshagalatul ashyaau an salaati laa tantafiu bil ashyaai wala bis salaati wa man shagalatu salaatu an al ashyaai intafaat bis salaati wal ashyaa moo tax ñu yar xam ci ñoom fonk ko fonk maam Faatuma Jaxate Kala rahimahullah xasida boo xam ne da ci doon tàgg ay murit yu ko doon liggéeyal seetlu leen def ci ñoom ak xasida bokk na ci lam wax وما رفعوا الأصوات إلا بذكره وما أخروا الأوقات نفلا ولا فرضا mu ne saa boo déggee seen kàddu rek dañuy tudd yàlla waaye daawuñ yeexe waxtu farata naan na nekk waxtu kon loolu day melal ne ko sëriñ bi fonke woon diglee ko noonu la ci doon yare bokk na ci liy màndargaal kon fonk ko fonk gën a màgg ci yim digle woon bàyyi fi mooy jumaa ji nga xam ne jumaay Tuuba mu digle woon ca ñi ko fi Cheikh Mouhamadou Moustapha def ci seen yitte ak seen pas-pas ba tàmbali ko ba mu sore Cheikh Mouhamadou Fadil ñi nga xam ne tey bis bi gisam set la gis taxawaay bu ko taxaw loolu lépp di firndeel rek yitte yoo xam ne sëriñ bi yitte loolu waaye ak njabootam it yitte bu yitteel Cheikh Fadil dégg na ba tey ci ay waxtaanam daan faral di nettali al isra wal mi'raj ak suñu borom subhanahu wa taala joxe yonent bi loolu ci ay waxtaanam bare dégg ci ay bànd kon loolu day tegtale rek moom kat amoon ak jagle ci julli ak xawaay bi nga xam ne am na ñaan suñu ay leeral yaatal ci moom gërëm taas ci barkeem ñaanal Cheikh Mountakha yàlla yàggal ko lool te jóg wér maanaam liggéeyal lislaam doomu aadama yi kàttanal ko sottal ko moom di ñaan mboolem ñaan yi nga xam ne koy ñaan ci suñu borom nga xam ne jóge nañ barab borom sàmm leen delloowaat leen ci jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala